لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ñu ngi nuyu njaboot gi yëpp di nuyu askan wi yëpp di nuyu famille Cheikh Adi Ibrahima Niass di ko commencé ci xalifa bi Cheikh Mahi Niass ak Cheikh Ahmed Tidiane Cissé di nuyu képp koo xam ne yàlla defoon na nga nekkoon kóllëre sëñ Adi di nuyu téléspectateurs yi jullit yeeg doomu aadama yi nga xam ne yëpp ñi waa fu mu mënta toll te yàlla def ñu xamoon sëñ Adi wala ñu déggoon sëñ Adi wala ñu jokkoo képp koo xam ne xamoon na sëñ Adi ñu ne di nuyu di leen sant bu baax di fas yéene waxtaan ak yéen. yow gis nañ nga daan ànd ak sëñ Adi yow boo ñu doon fàttali ci seen dund yaa moom ci zaahir bi fi nekkee ci seen tàmbali ba fu mu toll. waaw xam nga sëñ Adi kenn la ci famille Baye man dama nekkoon France yàgg foofu trop bi ma ñibbisee suma kilifa sama papa Mamadou Alaaji Mamadou Diamé at mu jot day dem gàmmu ji fuñ Kaolack benn année ñu dem gàmmu ji ñu gàmmu ba bër set mu téye suma loxo ne ma daal nañ dem ma présenté la benn doomu Baye ñu ànd dem ci kër ga ñëw fekk sëñ Adi mu ngi toog ci salon di jàng alxuraan boobu temps vraiment c'était la première fois man ma jokkoo koo xam ne ci askani Baye la bokk nekk doomam yàlla def mu recevoir ñu ma sama papa dalal ñu teral ñu vraiment ñaanal ñu yàlla ma dem man ak sama papa boobu temps c'était vers les années 1990 sama papa nekk ñun nekk sëñ Adi chaque année sëñ Adi daf daan dem Diamniadio île du Saloum buy dem Diamniadio fu ñu lay jaaree bu ñëwee sama papa recevoir ko famille recevoir ko ñun ñi nga xam ne ñoo gën a nekk gune ñu ànd ak sëñ Adi dem gàmmu ji Diamniadio ba bër set ñu ñibbi jaar fu ñu ba ñëwee mu jaar ca kër ga fekk sama papa dalal ko teral ko balaa muy dem sama papa nag moo ñu booleeg sëñ Adi waaw ba mu ñu booleeg moom sëñ Adi mu nga xam ne ku oyof la ku baax la yàlla may ko moom def daan ñëw Dakar waaw benn bés nag yàlla def mu ñëw Dakar ba mu ñëw aussi yëgaluñu sax ne mu ngi ñëw Dakar pour dox ay soxlaam ba mu paree boobu temps maa ngi nekkoon Lodance mu laajte fan laa nekk ñu wax ko mu ñëw ba fi may liggéey ñëw ñu ne ñu ooma ne ma kat ku ñuy wax si Adi moo lay laajte ma ne mu ne waaw ma ne loolu moom rëy na ci man waaw noonu laa wàccee dem jëli ko mu ñëw ba suma bureau ñu waxtaan mu ñaanal ma yàlla foofa nag fa laa démarré ak sëñ Adi yàlla boole ñu lépp loo xam ne xel naa ko sëñ Adi dama ko yëgal mu dima ci xelal dima conseiller dima ñaanal yàlla dima jàngal aussi mu nekk koo xam ne ku neex àndal la ndax sëñ Adi waxtu ànd ki ànd ak moom te bëgg lu baax foog nga baax
foog nga xam lu baax foog nga bëgg lu baax foog nga def lu baax noonu la ñu àndeek moom gàmm goo xam ne mu ngi koy def Sénégal buy Dakar muy Kaffrine def na ko mooy ko yëgal ko njaboot gi ñu dem ci ànd ak moom boo amaan gàmmu Kaffrine man kay fa dama daan tardé sax ba ruus mais lu ma tardé suñu aadi mu ne moom foog mu xaar ma ñëw lu départ mukk mën na bàyyi te man agsi wu lu ma guddee bilaay foog mu dem bokk ci délégation bi loolu defaloon na ma ko defal ma ko jàpp ma comme doomam man tam ma jàpp ko comme suma baay ma nekk ak moom ba suma baay génn àdduna suma baay génn àdduna ñun nañ pare woon pour denc ko ca sëñ yi ca armeel ya ndeke sëñ aay dem na ba ca gouvernance Fatick uti autorisation pour denc suma papa ci jàkka yi jàkka caraxuli ca fu ñuñ ba ma agsee mu ne lu ngeen ay doxalee ñu ne ñu de pare nañ defal nañ yëpp fi ñu ko war a denc yëpp defal nañ ko ci armeel yi mu ne man de du ma ko denc ci armeel yi bu ngeen ma ko mayee man fii daa koy denc jàkka yi mu ne mu ne waaw nu muy demee mu ne am naa autorisation am na kayit gu ma autorisé pour ma denc ko fii noonu lañ defar sama papa ñu denc ko ba ñëpp pare di ñibbi mu téye suma loxo ma taxaw moom na kii toppatoo ko bugg naa balaa semaine nga tabax xabru bi dama ko waxee noonu laa ko defee mu dénk ma jàkka ji ne na daa ko toppatoo bu baax ku mel noonu li ma defal ak li mu defal sama njaboot bëri na trop man tam ma jàpp ko suma lépp ma teg ko ci sëñ aadi lépp loo xam ne sëñ aadi bugg na ko dog naa bokk ci ñi koy dogle waaw ma nekk bras droit am presque boobu xale yi ñoom Cheikh Baye ñu ngay jàng waaw Mamadou Ba moo fi nekkoon comme ndaw dégg nga de booy pulo fépp foo xam ne sëñ aadi bugg na fa dem pulo mooy dox pulo xam ne ñëpp dem na fu nekk man nag maa nekkoon bras droit am ci lépp loo xam ne mission boo xam ne war na ko dox mu war a dem ci autorité yi mu war a dem ci administration bi maa daan bind lettre yi maa daan ànd ak moom fu nekk daal ànd naag moom sax ba ci président Abdou Diouf loolu yëpp ànd na ci ak sëñ aadi mu boole ma ci njaboot gi waxtu ma demee mel na bàyyi damay mel ni buur waaw damay mel ni buur te yàlla xam na ni man taalibe rek laa mais daf may teg foo xam ne fu kowe la suy aaj daf ma bëggoon man tam ma bëggoon ko def ko suma xol waaw su ma ñëwoon mel na bàyyi balaa may dem mu ne ma demal nga nuy ji imaam Assane Cissé yàlla daf ko boole woon ak imaam waaw xool la leen xaritam waxtu bu ñëwee mu ne ma demal ba kër imaam nga dem nuy ji ko ma dem nuy ji imaam ma su ma jógee dem Kaolack dem kër si aadi te dem kër imaam Assane tellement que yàlla moo leen boole woon donc kooku tey dafa liggéeyal Baay waaw kooku dafa liggéeyal yàlla sax si diina du la wax dara loo xam ne ci moom la jublu dégg nga de soit daf lay wax ci lislaam wax la ci yàlla wax la ci Baay waaw mu nekkoon koo xam ne gàmmu mën na Baay lépp moo ko yore woon waaw ku mel noonu dund na ak ñun dund bu yàgg dund na boo xam ne yàggut ndax suñ sañoon mu toog ak ñun lu yàgg mais àdduna bi ku sa mission jeex nga dem
donc loolu moom laa nekkoon ak sëñ Adi yàlla boole ñu ba boole maag ñu bëree bëri grâce à sëñ Adi xam naa ñu bëree bëri Medina Baye waaw Medina Baye su ma fa demee amul fenn foo xam ne tey dama naan mënuma dugg teg suma tànk fii waaw amul fenn foo xam ne Medina Baye mun naa fa dem te ñii duñ xam ne kat kii Babacar la waaw mais awma limite foofu Medina Baye ñu jóge fa yàlla def mu feebar ba mu feebaree suma jabar moo ko jëkk a constaté ndax dafa ñëw fii toog bay bugg a ñibbi xam naa ni muy doxee pour dem ci bunt bi pour ñibbi suma jabar ooma ni ma ool sëñ Adi mii dafa feebar ma oo ko bu ñëw ma ne ko waaw lan la mu ne ma du dara ndëbb ma lépp ndek boobu temps feebar mu koy commencé di ko attaqué mu dem Kaolack toog fa ak diir mu ooma war ma daal dafa bëgg a ñëw bi mu ñëwee ma ne ko nañ ñu yóbbu consultation ñu seet sa yaram noonu laa koy yóbbee hôpital principal moo ko yóbbee foofu ku ñu wax colonel Mandoumbe Guèye ku baax recevoir ñu foofu suma xarit suma frère Ibou Lay moo ko jël entré ko hôpital ñu di ko toppatoo bër bu set ñu di ko toppatoo ba desu loolu ñu ne dañ ko war a jàppale yóbbu ko à l'extérieur fekk président Abdou Diouf à l'époque yëgoon na ko ndax bi noonu lañ leen jëgal ko gouvernement bi am ci ndimbal bu mu ci def booleeg suñ ndimbal ñu jël ko yóbbu ko États-Unis dañoo werante diggante États-Unis ak France ñu yóbbu ko mu dem yàlla def feebar bi niñ ko bëggee woon amuloon ndax feebar bi dafa gënoon métti encore ku yàlla bëgg foog nga gis ko mu toog seen Amérique bàyyi ki nga xam ne tey ñu ñëpp ci moom lañ jokk Alaaji Ibrahima Niass di papaam feeñu ko ne ko demal ñibbi ba mu ko waxee loolu mu dégg ndigal dagg billet dellu soit Sénégal ci ndigal ak bàyyi da ñëw la dellu soité te wëraguloon mu ñëw ñu denc ko mu ñëw ñu ànd ak moom di faj ba yàlla def li ko sob li ko neex mu gën àdduna bàyyi fii njobootam Cheikh Baye sëñ Ali ku bëggoon njaboot la te kum xam rek dana la boole dana fexe ba ñam xam yëpp ànd nekk booloo nekk benn xamante dimbalante jëflante sëñ Ali dana am gan Kaolack génn néegam jox gan gi génn néeg bi laa wax jox ko gan gi dem ci yenn saal yi kooku mooy Cheikh Baye Cheikh Mouhamadou Hadi ku am yërmande la Cheikh Mouhamadou Hadi ku am yërmande la ku bugg doomu aadama la ku bugg lislaam la ku bugg Baay la ku buggoon njabootam waaw donc ba mu demee boo ko seetloo sëñ Adi ci famille Baye moom mu daan def laylatul xadri waaw di ko organiser Medina ba mu koy def daf ko daan def ci biir kër ga léegi ñu yëg ba ci kaw ci étage bi waaw ci kaw terrasse bi boobu temps sëñ daara yi daan invité ñu ñëw journée bi yëpp ñu wàccee kaamil bu kaamil bi pare ba ngoon jot ñu dog ndogu sëñ daara bu nekk
mu jël enveloppe jox la moom noonu daal doxalee ba ni mu feebar Amérique daf daan yónnee pour laylatul xadr bi ñu def ko waaw ah bi mu génnee àdduna bàyyi fi njabootam man si suma wàllu bopp comme ñeneen aussi dañu fedd la kóllëre ndax man awma kenn ku dul si aadi ba mu feebaree Cheikh Baye mii mu nga tollu ba Arabie Saoudite ne ko maa ngi dem Makka mu ñaanal ko yàlla ne ko nag Cheikh bul yàkkati donc war na ko ne bul yàkkati dara ci àdduna ndax lépp di ñëw ba mu demee ah yàlla may ñu Cheikh Baye dellu si nekk xale nekk ku am xam-xam nekk ku am diina nekk ku am kilifa mu topp ci gannaaw ay kilifaam toog ci wetu yaayam maa Astou Cissé ñu nekk ci kër ga maa Astou Cissé soxna Dise ak soxna Jatu Dem nekk ci kër ga lépp loo xam ne baayam dal na ko def mu jéem ko laylatul xadr gi nga xam ne mu ngi koy def ba mu koy def dafa tàggu ay kilifaam mooy Cheikh Ahmad Tidiane Niass ak Cheikh Mahi Cheikh Mahi bokk nañ ci ñi ko ne la sa baay doon def jéem ko mu jéem ko jéem na ko yàlla dimbali na ko ci ndax ba sëñ Aadi demee ba léegi at bu jot Cheikh Baye dina organiser mel na Baye laylatul xadr te biir kër ga lañ ko daan def bu xëyee ñu jàng kamil képp koo xam ne kóllëre sëñ Aadi woon nga ñëw fekkee loolu ñu jàng kamil ca ngoon nga ñu dog ndogu waxtaanal nit ñi waxtaan ak njaboot gi famille bi yëpp ñëw ba xalifa bi sax danaan ñëw ak imaam leneen bàyyam na def mu def ko ba raw ko ndax ci kër ga lañ ko doon def yéeg ko ci kaw génn na ko ci biti ba xëyatul sax ci buntu kër gi ba léegi dafa jël buntu kër gi ak jël yeneen buntu kër gi te day yokk rek donc laylatul xadr bi mu nekk loo xam ne lu am solo la taalibe yëpp bu jotee ku ci nekk da ngay dagg sa lépp ñoo fekkeele ko jàppale ko ba mu jeex ñun ñëpp fa la ñuy yendu fa la ñuy fanaan ba bëri seet ku ne nga dem ñibbi yàlla def ko ñu xamee leen aussi parce que ku wax kóllëre sëñ Aadi te waxuloo Tajudeen dundu te Mauritanie des na loolu des na la ndax kooku yàlla moo ko won sëñ Aadi jaarle ko ci Baye dafa toog Baye ne ko na nga dem mën na Baye boo demee nga laajte ku ñuy wax Aadi Ñas waaw te mën na te Mauritanie mu jógee foofu ñëw ba fii avant mu ñëw dafa oote bi dina Baye laajte kan moo xam sëñ Aadi Ñas waaw moom daf ko laajte ba pare jël benn xarit yónni ko ci sëñ Aadi ne ko dama bëggu nga demal ma ci sëñ Aadi nga joxal ma addiya moom naar bi waa ji ne ko dinaa ko def mu ne boo ko defee pare nga wax ma ko ma remboursé la ko dégg nga de waaye bu fekkee ne ba ko remboursé bàyyil bàyyi ko man maa ko bëgg a defal soo bopp waaye dem seeti sëñ Aadi joxe addiye bi ko Tajudeen joxoon ba mu ko joxee loolu ñu toog rek kaatim chauffeur bi ñëw dugg si ci kër gi fekk fi sëñ Aadi toog mu ne kaatim lan la mu ne ko oto bee paan
oto bi moo panne mu ne waaw lu koy réparé mu ne temps mu méngoog la ko naar bi jox mu jox ko de ko dama nga réparé oto bi te c'est beneen affaire la beneen affaire la donc dem na ñu ngi koy ñaanal yàlla te xam nañ ne mu nga ca wetu Baay mu ngi ci wetu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu ngi ci wetu Rasulullah mu nga àjjana ñun loolu xam nañ ko ba mu demee ba léegi képp koo xam ne xamal nga ko sàmm nga coloré ndax tey lu xew mën na Baay ñëpp ay ñëw ci ñi xamoon ñëpp de dégg nga man gisuma kenn koo xam ne des nga ci gannaaw waaw mbooloom si aada yi dafa gën a yokk te li ko waral mooy itteeg Cheikh Baye yàlla daf ko yenule yen bi jàng na am na xam-xam am na itte lépp loo xam ne mu ngi woon ci Cheikh Baye Cheikh Adi moo ci Cheikh Baye fi mu yóbbu laytu xadr fi mu nekk nii man na fukki yoon laytu xadr bi si Adi daan def alhamdulilahi rabbil alamin mu ñëw ànd ak yaayam Maastu Cissé ànd ak ay di yaayam ànd ay rakam ànd ay jigéenam ay tantam ànd ay képp koo xam ne kull si Adi la woon loolu sant yàlla donc loolu moom bu ñu man su ma bëggee wax ci si Adi daf ma fi fanaan gis nga si Adi avant ma xamanteeg moom bu ñëwaan Dakar hôtel laa dal xam nga fan laa dal hôtel Faidherbe ba ma xamanteeg moom mu ñëw Dakar woo ma fekk hôtel Faidherbe mu ñëw mu def ko benn yoon def ko ñaari yoon mu ne ko sëñ Adi looy def hôtel moo sëñ Adi ñàkkul fu mu dal bunt bu mu fëgg mu ubbeeku mu ne ko sëñ Adi boo ñëwatee bu dem hôtel nga wër suma kër fii ma defal ko fi néeg boo fa demee néeg sëñ Adi la ñuy wax ba mu demee ba léegi kenn du wax néegi diw wala néegi sëñ Adi la ñuy wax dégg nga de loolu dafa nekk loo xam ne su ma diggante ak moom yàlla xam na ne mënuma wax la li ñu ñaan daal mooy sëñ Adi sëñ Cheikh Baye ak ay magam ak ay rakam ñi nga xam ne moo fi nekk yal na ko yàlla guddal fanam yal na ko yàlla jàppale yàlla nga koy jàppale yal na ko yàlla gën li jàppale sëñ Adi sëñ Cheikh Baye ku am njëriñ la amal na njëriñ pays bi amal njëriñ famille bi amal njëriñ jàmmul yàlla yi jàpp na njàmburam am na yar am na teggin donc ñun mënul ludul sant ko ñaanal ko yàlla guddal fanam ba fépp lépp xam ne bëggoon na ko def mu àgg ci ak jàmm ak salaam ñun tamit yàlla may kàttan ñu taxaw fi toog fi lu yàgg ba donc gunge ko lu yàgg loolu daal laa mën a wax ci sëñ Adi voilà donc barki démb rek nga dégg ne sëñ Bassirou Niass génn na àdduna xaritam la woon frère moom léppam la woon boo demee tey buñ doon bu amoon temps yi tey naal tuddal ñëpp dinaa ànd ak sëñ Adi maam Baram Niass nijaay yi sëñ Adi la mais maam Baram diit bi sëñ Adi nekkee ak moom yëpp maam Baram dafa jàppal moom comme taalibe amul lu mu du defal lépp lu sëñ Adi soxla guddi ak bëccëg maam Baram mu ci waaw donc vraiment gërëm jigéen ñi soxna yi Maastu Cissé soxna jatu maanaam dem na mais doomam fii Aïcha
waaw yooyu tam ñu ngi leen di gërëm yéen en tant que média yéen ngi yàlla mbay kàttan ngeen def lu mel nii parce que lu mel nii boo ko defee defal ngeen ko Cheikh Baye defal ngeen ko ñëpp di ñaan yàlla vraiment suñ xalifa bi aussi yàlla guddal fanam yàlla yàggal ko fi yàlla defoon jàmm salaam. ngeen ko doon dégloon muy addu mooy Cheikh Babacar Diamé nekkoon honorable député nekkoon tamit ki nga xam ne moo nekkoon maire de Foundiougne nekkoon aussi fële di caisse de dépôt et de consignation ñu xam ko ci administration mu waxtaan ci li nga xam ne moom mooy jaar-jaaram ci sëñ Hady ci tàmbale ca xam-xamee nga xam ne waajuram moo ko booloon ak moom ba fi mu toll nii muy gunge Cheikh Baye ak mboolem mi rakkam ak mboolem mu xaddam mi nga xam ne ñoo addu Cheikh Mouhamadul Hady ñu jàppalante moom ci laylatu xadr bi ak mboolem yëngu yi nga xam am ci kër ga muy gàmmoo ay ziyaara ak lépp lu mu texew ak événement yi nga xam ne Cheikh Baye moo koy présider ñëpp ñu leen si gis moom sax ñëpp di dëgg Cheikh Baye muy wax ne moom mooy taawu sëñ Hady loolu moom tamit Cheikh Baye di ko dëggal ci moom ni muy dëggalee ne Cheikh Baye mooy xalifa sëñ Hady ñu leen ndokkeel baax leen jox rendez-vous ci yeneen programme inshallah asalaamaaleykum wa rahmatullah لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi